ziar kilifa dëkk bi yëpp kilifa diine yi ndax ñëpp xam nañ ni Thiès dëkku diine la te su ma limee rek dinaa juum waaye képp ku fi kilifa diine ak foo bokk ñu ngi lay ziar di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp nag ci ay kilifa doore ko ci maire ville bi nga xam ne moo ñu dalal tey ci ville bi les maires d'arrondissement waaye di nuyu yeneen mbokk maire yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak ñun jàpp ci liggéey bi di nuyu nag leader politique yi nga xam ne ku ñu xam rek xàmme nga ñoog ñoom ndax suñu ànd ngi commencé yàgg te lépp ñu teg ko ci bëgg réew mi mooy ñi fi jël kàddu ñëpp te di ay kilifa di ay leader politique ñëpp xam leen ci réew mi te ñu am yéene nag ci réew mi jàpp ni projet bii mooy projet bu war a defar réew mi ñu ànd ci kon maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen jottali nag nuyoo kenn ci ñun duma ko tudd ci cëru président de la république ndax nga xam ne musuñoo taxaw lu mel nii te teewu ko muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fee mu nekk ci jamono ji di Arabie Saoudite mun naa leen wax ni ma ngay seetaan suñu jotaay bii bu loolu weesoo nag mbokk yi Sénégal dafa ni réew bu doy waar yàlla def nag ñu nekk ci jamono média ba gaay yi ku xëy rek même bu la leeree ni ñaari nit toppuñu la boo demee ci débat ci média ñu tàllal la micro nga sotti li nga bëgg a sotti yépp waaye nag jamono dëgg bu jotee te ci la ñu nekk tey jii kenn ku ne dina xam lu mu tekk ci réew mi ndax àdduna bi yëpp nag àdduna bi yëpp ku seetaan première journée de campagne bi nga xool li xew Sénégal yëpp ci démonstration de force Pastef gars yi xam nañu duñu seen morom de xam nañu duñu seen morom moo tax ñu war a tey te ànd ak dal ndax am na ku ko wax fii léegi jàpp nañ ni seen politique yépp ñu ngi ko lal ci wax ju ñaaw sosal nit sosal gouvernement violence verbale di waajal sax ñenn ñi violence physique ndax lu ñu pexe rek xam nañ ko ñu leen di wax nag nañu dal te tey sénégalais yi yeewu nañu ku jàpp ni di nga xëy campagne électorale pré-campagne suba ba ngoon jot sa thème yépp mooy am Sonko andi Sonko di nga xam ni loolu du fay gis nga politique lu sérieux la nangul ko ni genn gi gàtt na te mën naa daw li ma bëgg a wax foofu mooy nu nit bañ Pastef war nga koo nangul ni andi na yeesal gu rëy ci langu politique gu Sénégal lu nit bañ Pastef war nga koo nangul ni bañ a duggee ci politique la fi waxtaan ci budget ci fiscalité ci finance publique gaz ci zircon ci accord de pêche ci politique agricole ak yeneen ci la commencé nekk un débat kon nag loolu bu dee démb bi ñuy nekk opposition lañ ko mënoon tey nag bi ñu yoree nguur war nañoo yomb moo tax ma bëgg suñuy meeting xumbaay bi baax na mbumbaay bi baax na animation baax na ndax politique nag loolu da cee bokk waaye nañu fexe ba suñuy def suñuy ndaje kenn ku ne na ci jëlee njëriñ ci fa ñu fekk réew mi ak fa ñu ko bëgg a jëmale loolu mooy coppite ci politique boo seetee juróom benn weer yi weesu bi Sénégal sosoo ba léegi kenn mësu sa gis
nguur gu doog a toog newul sax salaamaaleykum ñu ne li ñu fi desoon ci opposition wala ñuy woote seen bopp opposition ndax keroog le 17 bu soobee yàlla dinañu xam ni opposition amu fi incha allah waaye musuñoo gis ci diir bu gàtt bi nguur gu toog newul salaamaaleykum sax ay benn mel ni ay rab yu ñu firi avec une violence boo xam ne kenn mësu koo gis te nag def njombe bu la neex te buñ la lee ñuuj nga yóoxu àdduna bi yépp gis nga ñun ku ñu bëgg a reyu da ngay sonn ndax ñun jóguñu dem attaquer kenn dañoo ñëw di wax ci njàmbatu réew mi di feeñal mbootu gaay yi ba mbir mi métti ci ñoom ñu xëy ne dañ ñuy pexeel dañ ñuy faagaagal ñu défendre suñu bopp waaye ñun musuñoo xëy rek dem songu nit ñi waaye tey lan nga gis ñoo xam ne xëy suba ba ngoon jot ne tey ma songu nguur te yow ñetti nit topp la buñ la nee ñaax li kenn doon wax dañu naan coppet man mi ñu doon wax de yàlla mayoon na ma asut ba saaj ma ne woon coppet réew mi jaxasoo waaye tey am na ñu fi ne coppet dara yëngatuwul kon nañu teey te dal réew il faut mu am opposition waaye na doon opposition d'idées opposition d'opinion opposition programmatique waaye opposition boo xam ne xëy suba ba ngoon jot di sos di wax ak di jaay nit ñi doole te yow doole googu yoroo ko nañu tey te dal te seeni mbokk nañ leen téye ndax fi ñu jëm sori na de ñun yéen a wax 50 ans bu soobee yàlla dina ko ëpp sax moo tax kuy opposé wu rek na nga ànd ak tey ak dal ndax mbir mi du course de vitesse course de fond la de buñ la nee 10 kilomètres la ñu ne prép nga daw mel ni kuy daw 100 mètres gëm naa ni balaa ngay def premier 400 mètres yi di nga toog te loolu moo leen dal de gaare nañu ba pare moo tax li ma bëgg ñu waxtaan lii xumbal rek la parce que politique nag dañ ciy def tuuti xorom waaye lii taxuma woon a jóg dañ leen waxoon ni campagne ren bi fu ñu dem ñoom ñoo ne woon projet bi amul ñu ne leen projet bi mooy programme bi ñu leen présenté woon ci élection présidentielle bi waaye nag boo ko àndee ba pare ba ñu jox la lenge da nga koy ñulukaat toggaat ko pour mu gën a saf bañ ko génnee keroog présenté ko centre Abdou Diouf defe naa ca la coow la jeexee amatuñu lu ñuy wax lu dul ay xaw naa niroog PSE jegewul sax PSE dafa jaar nii suñu programme jaar na le kon jox ngeen majorité écrasante le président Diomaye ñu jël pouvoir exécutif muy benn pàcc bu am solo waaye nag il faut ñu mottali ko parce que gouverner mooy lenge yi gouverner yépp président de la république ak gouvernement bu ñu toogoon fële di jël xam ngeen président moom décret la am waaye décret dafa am fu mu limité constitution mooy génne lan mooy du domaine de la loi ak lan mooy du domaine du décret kon décret lu limité la kenn mënul gouverner par décret par exemple kenn mënul voter sa budget par décret lu dul blocage am na wala cas de force majeure ñu may la nga mën a jël décret waaye su dul loolu il faut budget ba dem assemblée kenn mënul surveiller l'action du gouvernement def ay commission d'enquête parlementaire ak yeneen lu dul de assemblée nationale la fonction de représentation assemblée nationale la waaye wax nañ ko léegi ñi fi def seeni njombe te tey ñu am privilège juridictionnel neew ñu kenn mënu leen atte de waaye dañ ne tribunaux yii mënuñu leen atte faaw rek ñu taxawal haute cour de justice assemblée nationale
ndax bëgg ngeen ñooñu layoog Sénégal kon yi yëpp bu dajee pour président Bassirou Diomaye ak gouvernement am lii nga xam ne mooy suñu programme ñu mën ko appliquer li ñu diglanteeg sénégalais ñu def ko xam ngeen ni faw ñu jot assemblée nationale waxuma nag ñu jotantu ko xam nga ñoom bi ñu fiy jógee majorité 1 député la ñu amoon te bu ñu jaxasee wu doon carte gi sax du ñu am majorité nun nag dañu bëgg ñoom liy rëcc ci ñoom dugg assemblée bu ñu duggee assemblée dañuy raser les murs ndax minorité bu ñu fay nekk ay benn loolu la ñu bëgg ci mbir mi kon loolu faw rek ñu complété ko le 17 bii loolu moo tax le 17 am solo mais ma ne la woon nag campagne bii dañu fas yéene ñëw ci pôle yi léegi présentateur bi wax na leen les grands axes waaye axes yooyu dañ ko décliner par pôle daal di taxawal ñeenti corridor taxawal juróom-ñetti pôle de développement dama bëgg ñi dégloonte bu baax ndax am na solo dama bëgg ñi ñuy xarab di wax bu ñu dajeek sénégalais nañ leen wax seen gis-gis ci réew mi ñoom wala lii may wax nii ñu àndee argument yu ko mën a teggi bu boobaa bu ñu waxee ñu ne d'accord nañu dañu tëgg 8 pôles de développement économique mu am bu nord am bu nord-est am bu centre nord am bu centre sud am bu sud am bu sud-est am bu fii bi ñu tuddee Thiès am bi nga xam ne mooy Cap-Vert Ndakaaru ma leeral nii bu ngeen gisee tuddeeguñu pôle yu bëri dañu bëgg suñu ci tollee ñu waxtaan ak ña fa ne parce que dafa am ay réalités sociologiques au Sénégal boo demee vers le sud-est mun nga ne dama koo bëgg a tuddee Bundu waaye kenn na la ne ah Bundu de benn la woon ci royaume yi fi nekkoon waaye am na beneen bu nekkoon à côté